وثقت برب الحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي. waaw dañuy laajte nag ana kan mooy Soxna Jaara nag bu ñu ko doon laajte moo di soxna su siiw sa su tedd sa di soxna sa nga xam ne jamono yi nekk ñit ñaa ngi dem Poroxaan di siyaare ca barabam bi kookee moo di soxna Mariama Bousso ma ñu tuddee Sayyidatuna Mariam yaay yonente yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Soxna Jaara mi ngi gane si àdduna ci atum 1833 ci dëkk bu ñuy wax Misoo bi sa Jolof. waajuram bu jigéen mu ngi tuddoon maam Absa Waalo Mbàkke, waajuram bu góor mu ngi tuddoon Serigne Mouhamadou Bousso ñu daan ko woowee Serigne Ma Bousso. Serigne Bassirou nag am na jikko yu seedaloon Soxna Jaara. Serigne Bassirou dafa wax ni Soxna Jaara doonoon na ku baax, ku fegu, ku am diine, ku bari ay julli ak sarax, di ko bàyyee boppam ak boroomam, di ko taxaw teem ci warteefu diineem digganteem ak boroomam, ak sëriñam may imaam may borom këram. doon na tam di ko daan yar ay doomam ci mbañ mburus ak diine akub laab. daana bari itam lu mu leen daan nettali sa jëf yu baax yi. doomam ji di Sëriñ Tuubaa nag si ñëwam maanaam si yeewam ak jikkoom ju mucc jëm daan diglu yooyee nettali, daana ko wattu te di leen jéem a jëfe kem lum ci àttan te booba sax àggagun ci xàmmee. ba kenn samay mbokk ku ma doy nettali na ma ci moom suñu sëriñ mas naa fekk benn bis soxna si muy wax naan ñu baax ñi daana def bu guddee ñu jugi taxaw. loolee mu dégg nag tax na mu mujj def saa si guddi gi la nemee mu jug te boobu sax demagul daara. وثقت برب الحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد سفي.